en 2024 bi nga xamante ne la ñuy andiwaat le premier ministre di waaja ca ruqu almadi ba jegja bañ koy andiwaat di dékkalaat premier ministre la ñu waroon a bind tamponné ko kase ko jaarale ko yoon yóbbu ko assemblée ñu voté ko ba ñëpp a d'accord ko defuñu ko ndax boobu ñu ngi woon ci nguur ñoom la yàlla mayoon kàttan jeeg doole gi gannaaw yàlla sunu borom lu leen neex mën nañ ko def lu leen neex mën nañ ko dindi te boobu tamit ba tey yéen la yàlla may yéen waa kër place Palestine yéen la yàlla may ngeen am majorité foofu bu leen neexee seen premier ministre mën na faa ñëw boo ko neexee mu bañ a faa ñëw mais moom dafa dem ci coobare ay boppam loolu moom la yoonu kenn newu ci da nga koy nangu mu dem wax